Mamadou Sy Tounkara naa def Tounkara Tounkara da koy tey baa yaa ci jàmm vidéo bi de xam naa dina bref moom 1 minute 7 ans rek nga may wallaay Achim may waxtaan ak yow damaa dem ci benn groupe sànq fekk fa benn vidéo ñu ne Mamadou Sy Tounkara recadre sévèrement chat de Y'en a marre ma ne yéexee ma dugg seetaan dégg la nga ni université dugg nga fa waaye waa COUD amuñu sax bureau dañ koo taal maanaam nga bëgg wax ne daal di tax nga bëgg justifier lu tax université tëjeeguñ ko léegi may laaj xanaa du université Cheikh Anta Diop gii moom ak BT bi lañ tojandoo woon ñoom lañ taalandoo woon BT bi ñoom def nañ seen test ba inauguré wallaay Achim inauguré nañ de ba 14 bii lañ war a daw waaw ba nga xam kay maanaam moyen yañ déployé ba taxawal BT ba taxawaalaat ba jëmmaat ba nar a daw ba pare ba ñuy def finition bay def seeni fleur ndax moyen yooyu buñ ko defoon ci université duñ defar bureau damay laaj la question la man ne xam naa ne bu dee ay bureau rek bureau kese defar ay bureau moo gën a yomb defar lii desoon ci BT bi wallaay Achim mën naa ko wàcc yàlla donte sax bokkuñu lee waa Azurut la lee yeneen i truc la ak yoo xam ne si c'était pas prévu peut-être waaye gëm naa ne tamit defar ay bureau pour université di jowaat lañ organiser ay défilé ci biir université baak yeneen ak yeneen yàq yi ngi di may dégg ci réew mi ak yooyu ñoomin seen defaraatoon na université wala defaroon na bureau yi au moins waa COUD bañ mën a organiser élèves yi bañ mën a jàng étudiants yi bokk topp bañ mën a jàng ma dégg la beneen bi ci des nga ne ñi nga xam dañ leen a kuñ jàpp rek am na loo def nga wax ne yàq dara ak saaga yàq dara nit ak saaga loolu délit de droit commun la pour justifier nit ñi jàpp ñëpp rek dafa am luñ def moo doon laaj man de bu ma xamee dara ci daru Macky Sall lu ci tilim lu ci taq ñett ñee ma ko xamal benn ñeent ñi sax laay wax Mollah Morgun Kaliphone Adamo ak gone gi Kiti ku sant Kiti Awes Kiti ñoom la kay waaye ñoom ñëpp maanaam ñoom d'après bañ jógee ci saaga Macky Sall ak Marème Faye Sall ak seeni njaboot bañ tooy xepp ba pare bañ leen dëkkee saaga bañ tooy xepp ba pare yàq seen dër ci Sénégal ba ñëpp xamal leen lu ñaaw moo ne ñoom dey ñoom ànd Macky Sall àndaat ñoom ñett Kaliphone mi ngi ci seen biir def na délit de droit commun kenn tëjul Adamo def na délit de droit commun barki démb bu jaay lañ ko gis fii ca Paris mu ànd ak Amadou Ba Awes Kiti def na délit de droit commun d'après say diir def na délit de droit commun barki démb la dem Dubaï gii photo boobu Macky Sall ak Marième Faye Sall damaa bëgg a xam ñooñ lan def lan la ñiñ jàpp ay post ak ay Facebook nangam ay saaga te ñooñu defuñu ko damay laaj la question la boo amee tuuti sa temps nga tontu dégg nga de waaw góor man de réew mi am na ñoo xam ne référence la ñu woon yaakaar gu tas laa leen tudde léegi li mu amee woon xam-xam daa mel ne Macky Sall boo ànd ak moom dañuy jël li nga amoon lépp rocc ko dootoo xamante dara yow Mamadou Sy Tounkara léegi comme gune comme ku am 7 ans wallaay Achim Tounkara bi boo xorobu rek lii li mun ma ko gëm quoi wallaay Achim man ma ko gëm presse bi ñoom lu seen liggéey maanaam lu ñëw rek na dugg lu ñëw rek nañ bind quoi ñoom luñ dégg rek nañ bind pas de saytu pas de xool authenticité faux source yi nangam suñ presse bi s'il vous plaît am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay Achim ci bopp damaa bëgg a waaru man waaye yéen vidéo Karim Wade bi ma gis ñëpp titre presse bi ñëpp titre grand titre Karim Wade met fin à son discours à son exil Karim Wade sur le discours de Karim Wade nangam les plans de Karim Wade da ngeen a gis Karim mu wax non damay laaj question là s'il vous plaît wala Achim ndax da ngeen a gis benn yoon Karim Wade mu wax Karim waxagul ba léegi Karim Wade iñaane nañu 2 minutes ci taawam de Karim de waxagul wallaay Achim waxagul
vidéo bi ngeen gis yéen presse bi yëpp ba dem acharné wu ci ñëpp tiitre ko di ko interpréter di analyser ñii di ci wax nekkul une vraie vidéo c'est une vidéo deep fake xam ngeen deep fake yéen et je pense pas que ne en tant que presse ñoo xam ne da ngeen war a yëngu ci professionnalisme vous devez passer à côté de ça non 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 ça moom c'est impardonnable quand même. Jusque là man je commence à dire que ni à me poser des questions sur ñëpp ñi nga xam ne rek bindaloon nañ leen ay yëf ci presque ci journaux yi te ñu tëj leen à cause de ça ñu jàpp leen à cause de ça ñu condamné leen à cause de ça Macky Sall fa nga xoolaat de li nga doon dégg ci presse bi nga mën a si on peut le vérifier de nga mën a si vrai de presse bi de moom bi de lii ñu def ci vidéo Karim Wade bi ñu doon def ci dossier yu bëri kon tëj nañ ñu bëri ñoo xam ne si waruñu leen woon a tëj wallaay achim yéen vidéo bi deep fake la en tant que groupe de presse ngeen am ay cinéaste ay vidéaste ñoo xam ne seen yëpp ci wàllum vidéo lay yëngatoo ki photo ñoom ñu passé à côté de ça ngeen remarqué des choses yoo xam ne c'est d'une banalité infligeante et vous passez à côté de ça mon pays va mal on a un problème dans ce pays ngeen remarqué des anomalies faciales expression faciale bi clignement des yeux d'ailleurs yéen yi defar vidéo bi yéen bañ koo takkal ay lunettes bu ngeen takkaloon Karim ay lunettes yaakaar naa dina gën a flagrant. Heureusement que vous pouvez pas duper certaines personnes mais dans un pays boo xam ne on a réussi à duper toute la presse entière ñu duper ñëpp bàyyiwuñ kenn on a un problème et en fait les signes sont là incohérence contextuelle ombre yi éclairage yi beaucoup d'éléments environnementaux yoo xam ne si sa yu nekk ci vidéo bi yoo xam ne c'est des signes révélateurs ngeen passer à côté de ça des problèmes de synchronisation audio ngeen gis ko mu leer nañ qualité d'image ci même vidéo bi ñu gis plusieurs résolutions d'image manque d'expression faciale une vidéo boo xam ne si nii le visage semble figé et dépourvu d'expression faciale d'émotion faciale xanaa Karim Wade lu ñu ko ñàkk xam ne bu taxee du ñoo wax ak ñun dina am benn émotion bu ëndaal mais vidéo bi ak ni mu guddee benn émotion benn expression faciale et toute la presse sénégalaise est passée à côté de ça sesti moom gën a yaakaar naa mën nañ koo tëj lekk ndax ñi ma gis moom ñuy def journalisme ci jamono yi ñu toll duñu ay professionnels de l'information je refuse de croire ça vraiment et nag waa PDS yàpp ngeen ñu trop gëm naa ne les militants de PDS war ngeen mën a séddale seen bopp ci parti yi te xam ne yéen dañ leen a yàpp ne ñiy dem ci Sonko ñii dem ci Macky ñii dem ci Abdourahmane ñii dem ci ngeen séddale seen bopp ci parti yi quoi te ngeen xam ne vraiment ce qu'ils ont fait c'est une insulte ci yéen ñi nga xam ne yéen les militants de PDS vraiment Karim Wade respecté wu leen jusqu'à sortir une vidéo deepfake pour wax ak nit ñi 2 minutes ci temps am iñaane nañu ko 2 minutes pour wax ak ñun def un discours est-ce qu'il a des problèmes bu fekkee vraiment problème lañ ñu ko wax vraiment mon pays va mal je suis vraiment triste moi.